Chez Nogay bëgg fàllu nekk fii ci centre commercial bu Tivaouane di jaay bépp baax buy neexal sëy. Chez Nogay bëgg fàllu moo leen di may seen sketch tabaski gi. lii la moom rek nag moo ko sañ nag ma toog du ko xaar ci biir bu tëdd nii day nara di jaay ba bii ñëw ba pare wax ma di jaay yaa toog fii yow sama ma nekk ci biir di la xaar. waaw xam naa ni. ma toog ci biir di la xaar nga tëdd di nelaw yow de yaa sañ bi yow. bu fekkee am nga éducation 200% de nit daa war a am éducation de base. noppi nee naa la ba tàyyi sa ndigaay kenn du ko yeewee noonu boo fekkee muy nelaw noggatul baaraam si déglu bu baax li ma lay wax naan ko nii di ko yollu ngaan yëngal ko nii na ñu yeewee sa ndigaay waaye ñëw rek pëkk-pëkk lan la woon. jox ma damay dem marché damay dugg. ñaar koy joxati ma. lan mooy joxati ma. loolu la joxoon ci suba foofu. li ma joxoon ci suba yaa ngi ma téye ko en attendant ba ngoon jox ma damay dem damay toogi reer. waaye yow maman mënoo xam ne ñun ay néew di doole lan mënoo xam ne dañoo war a añ tibb ci reer l'islam bañu ko sariya bañu ko yow loo ko bañee ah. man maa la wax dama koo bañ dama ne nga jox ma laa man instant bi taluma benn wax naaj bi dafa tàng jox ma dem loolu mën na ne. ana sama kees. gis nga ma xool. xoolal ma ko foofu ci biir yéen man jaay ma tooñ soropen ci moom moo ma tooñ ay ma taxam man laa force ndax loo ci gis parce que dafa laaj suwaa gis nga lii ñaar téeméer ak ñeent fukk laa ko jënd dama ci bàyyi ci boutique ba bu sama nijaay mbaw ne nga delloo ko ca ndey bi. lan mooy loolu. boo demee moom xam na li ma koy wax nee ko sama nijaay mbaw nee na ñaar téeméer ak ñaar fukk la ko jëndeewu fexe koo delloo ci ndey ji. delloo ci ndey ji rek laa wax ko loolu rek sa nga dem ñëw nag bu fa yàgg de amoo yoroo muñ na yàlla jóg ko kenn ñu test si la nga yor matul dara ah. Waalaikumsalam. Alhamdulillah. Yimma rek na. Sama nijaay moom la ñu woon. Sa nijaay Mbaw. Waaw. Wax nga dëgg. Nee na ma jox la nga delloo ko ca ndey. Ah. Nijaay daal la fiix. lim ci dese de daa mel ni bu ma juum bareetul de. Nijaay moom ay bagaasam kër xamul la du saf lu am maami robel. nu ko neex lay dikkee. nii la am jiital ma ko mu ngi noonu. 800 francs. waaw loolu la fi dese. waxuma woon lii de. loolu la fi dese pour discuter. waaw baax na. boo demee ne ko loolu la fi dese. loolu naa ko day
ñu war a xam ne réew mi da doon lakk waaye na xamal la fi teg dégg waaw moom la yu ñàkk teg bi ñu mooy lan ah yow foo mos a gis nga amoo xaalis di taal xaalis muy tux yow amoo dara di sànni man daal lii la ma jox te yow 1000 francs nga ma 1200 nga ma xool sama 1100 francs sama yoon yokku ci lii la ma jox sama lii du ma ko jox. waaw moom 1200 sax la waroon a jox moom ñu toog nii rek la ko joxee nii. lii de dama. nii la toll. waaw. loolu waru laa jox lii moom tamit 1200 te ne kat xam naa bàyyi daal. billaahi 400 yi ma ko yoreel moom la ci génne te nag 400 yi maag moom la woon ah maag moom la te yow yaa ko indil waruma ko woon a tiire. waaye léegi jëlal li nga nga dool ko ci li nga jox ma dem marché damay dem. waaw teel waa teel na teel lu waaye am naa sooy lu ma jënd ci mu xam sax boo jëlee juróom fukki yi déglul mu ne ma walla juróom fukki yi fii li ñu ne ma ci li ma lay wax juróom fukki yi moom nga naan coppe jënd mu xam sax fanweeri nga jëndee ko suukar mën naa sax bañ a am na yow dégg nga maa ngi yow fi nekkal sunu jarbaay dégg nga wax juróom benn fukki yi ci def baaxul moom ba suba nga jënd ji café fanweeri rek juróom ñu des moo xam ne café suukar baax dama la jënd ko mu toog kayam bi mën nga daal nii rek ak yow nii rek chaque jour suukar ma yàlla bu ma jabet sax yow. maman boo yorul da ngay am sa emploi du temps bopp da ngay xam ni nga économiser sa bopp. nga yow nga xam ne waaye yow comme jël nga ko rek baax na. waaw jël naa ko baax. ah jël naa ko baax. wallaay waxuma ak yow damay déliré nga rek. ay ku gis sa lex yi xam ne lekk mu xam sa la. yaa ma koy xale bu mën jël mag mu mën a jël xale seetal ni waaw te ñu tuddee ko nan loxo ci poos. loxo ci poos surtout boobu. seetlu laa wax ak bu baax. kooku laay wër. non. wax la ca biir poos ba man dama koo bëgg jamais. nga ni. lan damay dundal. te may li gën a neex ci man li ma gën a bëgg mooy xale bu ndaw buy doog a judd boo bësee foo bës meew génn. rek car lay def car. rek kon ñu fii nga dëkk. ndeke yow lii àjjanaan ji fii man fii yeex naa koo xam waaye fii de dootuma fi jóg. xam nga loolu. pour ñu fi jóg sax. ma ne xoolal chaque jour day ñëw di ndékki di añ di reer man doom dëkkuma kenn doom jooyo jëkkër laa luñ def kenn du ma déranger. ma ni ku bëgg fu mu fanaan ak ku ko bëgg ku ko wéttali yaakaar naa tëjal bunt bi du leen boole. maa ngi nii bu la neexee def ma lu la neex. maa la wax tey dara du yomb maa ngi yow. wax ma li nga bëgg tey wax ma li nga bëgg tey loo joxoñ ma dagg. yow rek laa bëgg. lii rek laa doon wër nag. te paa bu pare rek man laa soxla. am nga paa bu pare am nga paa bu pare bu jeex bu pare bu yàgg te kaay mu wax la loxo ci poos la dara may ma ko may ma rek ma ñëw wax ji yëpp jëfa ko gën. cëm ay balaa nga ma ki nga xam ne yaay téyel reeral ci téeméer boobu ma reer ci téeméer bi lii nag lancement la film bi ñëwagul. yoo xam ne jinax yi dama ko di jinax bii ma dëgg ne ba banque ba léegi laa ko faire voir là yow ku yabaate nga lii lan laa koy doyee sar 500 francs lii man nga xam sama tàngal rek 50 000 francs lay jaar lii lan laa koy doyee lii yow lii nuyoo rek la nuyoo kese la c'est comment yow nuyoo nga defal sa ngaam yi mel ni dàll ca waay déet waay xoolal bu ma sonal bu ma may riir bu tax waa koñ bi ñëw yow ci bu dàq sa wërsëg hors de ma vue génn sama kër. bul dàq sa wërsëg. génn sama kër yow sama wërsëg da nga kaa sa téeméer dafa sama wërsëg dégage génn sama kër.
en tout cas li ma lay yëgal mooy daal yaa ngi dàq ko am teraanga ku mën a joxe teraanga nag. soxlawuma sa teraanga. waaw baax na. muy jëlas si doxam gi di mel ni super yow xam nga lu ma la bëgg a wax sax dama koy xeeb. waaw yow demal rek yàlla na nga yem ci koo xam ne nii man maa ko tane sax. yow de mënoo tane kenn jàllal sa bakkan boobu di mel ni ndar demal nga peew ko moo gën ci yow. man kaa kum kaa ñàkk fayda bay bëgg a dee man xaw ma sax lan moo ma dugal ci genre paa yi ku la xoolal sa caay ju forox jooju soxla paanu ndox ku ko dugaloon si ndox sax ndox ma seey. Thank you.